muñ ba nga xam ne li la sa borom subhanahu wa taala tere doo ko jege lu ko sa bakkan bëgg-bëgg lu tee da nga bëreek moom ba moytandiku ko loolu yonent yàlla yuusuf alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu koy jàngal loolu ci moom nga koy jële yonent yi seen jaaruwaay yépp am njàngale la boo jaaree ci maqaamaat yi jëm ci suñu borom itam fu ci bare boo fi tollee dana am foo xam ne yonent sàngam ci ngay jële loo yóbbuloo ngir jéggi diggante boobu yonent yàlla yuusuf bi nga xamee ne mi ngi ci kër Zaliqa muy soxna si kilifa ga borom dëkk ba nga xam ne moom ñoo ko jëloon bi muy xaleel ndax ñoom lañ ko jaayoon gis ngeen ne bi mu demee ba gën a kàllafe ba doon aw waxambaane ci niñ ko mën a waxe ci wolof jamono boobu ci la ko Zaliqa doon sàkku ngir bëgg mu ànd ak moom ci ni ngeen ko xamee mu daldi gàntal foofu fi ngay jàng ne ak mooy yàlla même bu la yombee sax du tee na nga ko dëddu ngir wekk aji kawe ji nga xam ne moom moo la tere mooy te tere gim la ko tere dafay ay lor ci yow moo tax mu tere ko bu doon njariñ la ci yow du la ko tere ndax foofu dañuy wax ne yonent yàlla yuusuf alayhi salaatu wasalaam yu bari dafa daje woon yoo xam ne da ko waroon a jañax ci mbir moomu mbir yu bari dafa daje woon yu tax loolu waroon a mën a jàppandi waaye teewul mu dëdd loola ngir xam ne loolu dëppwul ak ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala ndax dañuy wax ne booba ndaw la am na ñu ne ci fanweeri at lay toll kon ko foofu ku fi toll yaa nga toll ci waxambaane goo xam ne yëg-yëg yu mel noonu mën na laa yomba gaar ñaareel bi tam moom amutoon soxna bu doon ko am soxna ñu ne am na soxnaam waaye amutoon soxna ñetteel bi itam moom sàkkuwu ko jëmmi soxna si ci boppam moo ko sàkku wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi moom sàkkuwul mbir mi waaye soxna si moo sàkku ci moom loolu kon day mel ne ba léegi daa waroon a mën a yomb bi ci des wa xallaqatil abwaab mooy tëj gim tëj bunt yi nga xam ne abwaab la alxuraan wax ay bunti bunt la tëj di ko wan ne lépp rek mën naa jàpp ni ndax kenn nekku fi yooyu yëpp di ay moyen ci ki bëgg a jëm ci mooy moom boole ci itam tahdiid maanaam yëmut ci sàkk ko ci moom waaye menace ko ci sax bu àndut ak moom ba noppi ni ko xiita lakk mooy des na ci yow loolu am ba noppi nga dëdd ko ni ko maazallah mooy auzu billahi min dalik muslu naa yàllaa def loolu kon xelam bàyyi na ko ci yàlla ci njëlbeen yàlla la njëkk a bàyyi xel yàlla mi nga xam ne bëggul jëf ju ñaaw jooju ci kanam da ngay gis mu ne wa laqad hammat bihi wa hamma biha nga xam ne dañ naan la ndaw si ittiwoo woon na ko waaye yuusufa ittiwoo woon na ko fekk maanaam liñ jubli ci wa hamma biha rek mooy amoon na yëg-yëg li nga xam ne bindeeri doomu aadama la ci li yàlla di bind nit nga xam ne su dee waxambaane la woo xam ne tëlewut am na yoo xam ne bu dajee rek moom ci boppam am na yoo xam ne dana ko yëg liñ bëgg a wax foofu rek mooy yuusufa nekkutoon ku ñàkk a mën a joteek moom amoon na yëg-yëg ci loolu yëg-yëg bi yàlla bind nit loolu mooy rek wa hamma biha waaye yëg dara ak nam mu koo def bokkuñu yëg-yëg bi dikk ak nga nar koo def bokkuñu nam mu ko woon a def ndax li la koy wax mooy maazallah bi mu wax mooy muslu naa yàlla def loolu wan ko ne bu dul dara sax ngor rek dignité ak ngor rek sax mayuma ma def loolu ndax innahu rabbi ahsana maswaaya di ko wan ne kilifa kër gi muy sa borom kër bi dafa rafetal lool sama nekkin ci kër gi kon man duma ko war ci njabootam bu dul yàlla sax sa borom kër rek ak nim ma yaatale ci kër gi ak nim rafetale sama nekkin ci kër gi bu dul yàlla sax loolu rek tax na duma ko def foofu fi ngay jëlee ne mooy yàlla lu mu la yomb yomb dëdd ko ngir wekk suñ borom mi nga xam ne moo la ko tere te xam ne du doon ay njëriñ ci yow waaye ay lor rek lay doon ci yow kon yonent yàlla yuusufa moom danañ jox ab yóbbal
ci sabru ani maasiya lu la ak mooy jàppandi nga muñ ba dëdd ko ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala saytaane rajim dafa am moom phénomène yu muy am léeg-léeg ci jamono fi mu ne jamono jii day bëgg si ñeente yow maanaam pacte boo xam ne ni muy demee mooy bon sirriya maanaam bon ci biir daal mu bàyyi la nga baax ci kaw bon ci biir loolu boo ko nangoo seytaane daf koy bëgg a jëflanteeg yow ndax léegi lu baax ni mu yaatoo egg fépp ab safaantam noonu lay egg fépp soo góor-góorlu ci sa bopp nag yow seytaane daf lay bëgg yóbbu ci bonuk biir bàyyi la nga baax ci kaw waaw nga xam ne da lay bëgg yóbbu ci mbir yoo xam ne moom da lay wan ne lii moom xam nga ne kenn xamu ko ku dul yow kenn yëgu ko léegi foofu boo fi nangoo rek dana la bàyyi nga jéem a baax ci kaw nii fekk yàqu nga ci biir waaw li ma bëgg misaal xam naa da ngeen ko xam loolu bu dee yow mi bëgg yàlla bëgg a dox jëm ci suñu borom bëgg am nga rëmal sa borom da ngay xam ne yow loolu arrangé wu la bu la kenn yëgut tam dafa lay xañ li nga bëgg te di ko wut muy leer ak suñu borom subhaanahu wa taala ndax leer ak lëndëm mënuñoo ànd leer daf fi ne rek ñu xam ne leer a ngi fi su fi lëndëm nekkee rek lëndëm a fi ne kon su dee yow bëgg gi nga bëgg sa borom ñor na la te yitteel na la bëgg gi nga bëgg leeru yàlla bëgg cee jot yitteel na la dafa am loo xam ne yow ci sa bopp yow yaa koy bañal sa bopp yow bañ cee xool ci lu nëbb wala lu feeñ dëdd ko bu wér ngir jot ci leeri aji kawe ji foofu nag ki jëm ci yàlla moom bu ko seytaane woowe foofu du ko nangu waaye nag bari na ñoo xam ne foofu la leen di dugal yàq sab xol ci biir mu mel ne lu nëpp ci biir ñuwal la ci kaw nii ngay nuru nit te fekk nit ku doy waar nga loolu itam bu ñu ko nangu dañu fexe ba suñu biir di suñu bitti itam di suñu biir yàlla rek di suñu bëgg ñu dox jëm ci moom kon yóbbalu muñ ci dëddu tere yàlla yi dañ koy jële ci yonent yàlla yuusufa alayhi salaatu wasalaam la mbir yi doon jàppandi ci moom teewul daf ko dëddu ngir suñu borom